Ba yéen kañ ngeen defoon lool kañ ngeen defoon lool man 2011 yow 2011 2011 yow kañ la 2025 yow 2010 yow 2010 waaw man mi 2025 yow 2025 loolu fi def tey ah loolu fi def tey waaye ban année yow nga def loolu bi 2025 loolu fi def tey daa ñëw jàppale booy ah Billy, apparaît. Ça, super. Am. Ah, c'est bon. Mohamed, joxalal ma ko. Billy. C'est bon. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ay góor ngeen wala ay jigéen ngeen? Ay góor ngeen wala ay jigéen ngeen? Man ñu ngi nii ñëpp di leen wax ni l'association Waar Wi ci dynamique bi ñu nekk ñu ngi ci 14e édition bi ñu def lu ñu jox ki nga xam ne mooy président association bi muy El Hadj Cheikh Omar Sall mu dalal suñu gan yi fi ñëw après joxe mot de la bienvenue. Président, vous avez la parole. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum ñi fi teew ñëpp di nuyu bu baax a baax ñi teew te seen jëmm nekk fii muy le maire de la commune muy ki nga xam ni mooy préfet sous-préfet arrondissement Grand Dakar muy tamit ki nga xam ni mooy le médecin chef district centre Gaspard Camara waaye muy le chef de quartier mi ngi nii teew seen maam Lassana Sarr di ci gën a neex sax mooy waajuram la ñu tuddee promotion bi parce que mooy El Hadj Maam Ousmane Sarr Wattu Mbaar mooy borom jinne yi moom moo daan aar ñi fi nekkoon ci mag ña waxuma ñun
maanaam ku ma sa dugg néegu góor moom moo lay léemu waaye moo lay seetlu moo lay aar loolu am na journée parrain bi dina gën a yaatu ñu dalal ko dalal suñu commandant et biñ fa jaaree rek def caravane bi keroog man ci laa yëg li ma yëg ndax dafa génn rek am nu mu defee ma yëg ni lii ñu nekk soxal na ko vraiment di sant tamit ñi nga xam ni ñoo fi teew ñëpp la marraine mi ngi nii Adja Aminata nga xam ni moo fi teewal képp koo xam ni seen yaay la wala seen nijaay la boo xam ni joxoon nañ ko Lingué d'or lii nag benn initiative la boo xam ni association Waarwi du Sénégal Waarwi International ñoom ñoo ko initié lan la kenn santu leen ko mais dañu jàpp ni rek war nañ mën a am mainmise maanaam am benn taxawaay ci seen dëkk ren mooy 14e édition bu ñu jëlee 1613 xale yi ñu defaraloon daal di ci dolli 66 yi te ren bi li mu allahu la ñu def kon yal na allahu teg leen loxo et di sant suñu médecin chef bi nga xam ni mooy docteur Thiam yaram moo ko xaw téye rek waaye tay xelam mi ngi fi seen xel dal mi ngi dégganteeg le maire léegi et képp kuy autorité nag ci dëkk bi jàpp leen ni képp kuy autorité ci dëkk bi rek moom xelam mi ngi fii tey xat-xat moo tax dañuy bañ a guddal ndax yeneen yi ci journée yi lay ñëw yeneen yi ci activité yi lay ñëw et dalal suñuy gan wax leen ni marhaban bikum ahlan wa sahlan soyez les bienvenus yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla dolli taxawu yàlla teg xale yi loxo ba ñu génn ci jàmm bu ko defee Mohamed merci beaucoup di sant di féliciter la jeunesse de Waarwi ndax ren leen bi ñoom ñoo koy coordonné la jeunesse de Waarwi yal na yàlla dolli leen taxawu merci. jërëjëf président wax ji am na solo te leer na donc dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy le commandant de la brigade ñu wax donc comme ni nga ko xamee moom dafa jox kàddoom ki nga xam ne mooy chef de quartier bi muy suñu pap ñu teew fii ngeen gën ko xam muy aussi le représentant du parrain de la 14e édition donc suñu papa Lassana kaddu gaa ngi noonu rek kii na ngeen ko koy waaw jërë ngeen jëf Alaaji Cheikh Omar Sall ñu ngi sant waa dëkk bi yëpp di sant commandant yi di sant ñi nga xam ne ñoo taxawu lii fukki at ak ñeent du caaxaan kon tey bu affaire bi lay demee nii ba léegi kon dafa am ñu taxaw ñooñu taxaw nag ñu leen di sant bu baax di leen gërëm xale yi yal na leen yàlla jàppale liñ ci duggee nii yàlla nañ ci génne jàmm dara bañ a xew ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi sant monsieur commandant monsieur capitaine ci taxawaay bi parce que wane na ni lii ñor na leen te xale yi boobu taxawee sécurité la ñu am kon loolu duñ ko xeeb ñu leen ci sant bu baax a baax ñu leen ci gërëm di gërëm waa dëkk bi yëpp lii nag am naa ni rafet na parrain bi tamit mooy suñu baay moo daan taxawu lii suñu baay moo daan aar dëkk bi ci wàllu ñii tey nga xam ne tey ñoo tollu te jàkk ja lañ ko daan defee su ma daan xew dañ leen di yóbbu ca jàkk ja ba ñu ñittee da foofu leen di léemoo tey moderniser taxaw kon loolu mi ngi fi nekk ba léegi kon nag yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla ñu dugg ci jàmm jëlee ci alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf ak leen seen papa Lassana leen yëgal ne les représentants de la mairie les représentants du maire Babacar Mende ñëw nañ fi donc dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy grand Tamsir mu joxe ay moom ci mbir mi di leen fàttali ne ñu ngi suñu 14e édition ci li nga xam ne mooy lël bi ci association Waarwi
waaw noonu ñoo ngi leen nuyu yëpp di jégalu nag ci yéex a egsi dañu ne ko si yeneen yitte rek comme ni ñu ko waxee Cheikh Omar comprendre bu baax a baax Cheikh Omar moom da wax ne lu ñëpp bokk loo ci am dalay doy Babacar Mbengue moo naroon ñëwal boppam waaye am ay teq-teq léegi la ma war na ma jogal moom moo naroon ñëw bopp léegi bi ñu ma jogal mu ne dama waxal Cheikh Omar parce que li nga xam ne voilà donc ñu ngi nuyu waat di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di jégalu ci yaraat bi parce que Babacar Mbengue boppam la maire de Hann Bel-Air moom moo defaroon pour ñëwal boppam waaye suñu borom si kàttanam ak ay mbiram moom ay ndog-ndog yu tax mënoo tam si fa nga nekk bàyyi li ngay def nga ànd ak président commission culturelle ànd ak délégation dem seeti waa lël bi waaye seeti Cheikh Omar Sall pour deux raisons la première raison mooy Cheikh Omar Sall conseiller municipal la donc si biir lël bi ñi nga xam ne ñu fii di gérer xale yi am na ay conseillers municipaux donc nekk ay naataangu Babacar Mbengue waaye li nga xam ne nag moom la ci bañ a bëgg a wax wala ñu jox kàddu gi président de la commission culturelle parce que lii culture la lii dekkil la leen ko wax mais man dama ko tuddee dekkil culture parce que boo gisee Sénégalais yi ñu la daan xàmmee boo gisee Sénégalais yi ñu amoon yenn qualité yi boo gisee Sénégalais yi ñu amoon yenn valeurs yi parce que dafa amoon lël nekku rek xarfal mais lël école la woon da nga daan dugg am noo mel génn am noo mel donc looloo taxoon lël nekk loo xam ne dafa bokk suñu culture mais li nga xam ne am na solo nga xam ne danañ ko wax mooy ñi nga xam ne mooy association waar yi vraiment di liggéey ci commune bi nekk fi ba Babacar Mbengue gis seen liggéey xam ni ñu taxawee ñu jël leen def leen ay conseils municipaux parce que Babacar Mbengue a compris que dëkk waa dëkk bi ñoo koy defar dëkk kenn du ko defar waa dëkk ñoo ko defar maire de defar dëkk bi conseil municipal bi defar dëkk bi ku ci nekk fa nga nekk am na nooy taxawee pour defar dëkk bi ci taxawaay boobu nag boo defee boobu ci la ñoom Cheikh Omar nekkoon ak ñi ma àndal ba tax tey ñu nekk conseil municipal nekk ci biir conseil bi di waxtaan di yëkkati di doorandoo pour que Yaraax jëm ci kanam donc kàddu gi mënul gudd parce que biir culture lañ nekk c'est le président de la commission culturelle c'est pour vous dire Babacar Mbengue non seulement dafa dépassé cabinet mais dafa dépassé la commission culturelle na ko demal nga taxaw parce que loolu mooy cëram ci commission ci mairie bi mairie bi dañ ko bokk 70 waa Yaraax la du Babacar Mbengue rek mairie bi 70 conseillers municipaux la 70 conseillers municipaux ku ci nekk am na fu mu dëkk am fu mu jógee ci koñ ñooñu ñoom ñooy defar ñooy wax ne Babacar Mbengue demal nga exécuté waaye 3 mois yu nekk ooñu nga daan nañu compte donc dëkk bi ñoo la ko Babacar Mbengue booleel Babacar Mbengue xam ko dina remercier na parce que ku ci nekk sa taxawaay fa nga nekk yaa ngi koy bay bu baax moo tax bi nga xam ne lii affaire culture la maire na may suma cabinet nga waaye boo demee jëlal kàddu gi nga jox ko le président de la commission culturelle muy monsieur Mamadou Diop Boga mi ngi taxawal Mamadou Diol donc moom laa jox kàddu gi mu wax ci turu mairie bi. merci beaucoup chef de cabinet ñu ngi lay sant di la gërëm di sant Sénégal yëpp di sant àdduna yëpp di sant waa commune Hann Bel-Air suñu ne commune Hann Bel-Air nag ñu mel ni deuxième centre ville la zone industrielle ñu ñëw si côté culture bi Diol mooy président bi maay vice président bi culture bi waar bi yóbbu ñu high level foo xam ni tey mën naa wax palmarès waar bi bu leen yaakaar ni ci Yaraax bi rek la yem non dem nañu rekat ville de Dakar waar bi li mu fa présenté moo fa nekk ba léegi ba ñu jël ci jox ci Matar Diaw décerné ko benn prix donc waar yi man personnellement en tant que président commission culturelle bi nekkoon 2014 à nos jours waar bi mooy meilleure association ci Hann Bel-Air parce que li ci ginnaaw waar bi dafa diis gann
parce que Cheikh Omar boo waxee Cheikh Omar rek mën nga Croix-Rouge boo waxee modèle la si Croix-Rouge modèle la si diine bi modèle la fépp nga ne ana Abou Diallo nga ne ana ñu wër waar bi yëpp ay cadre ay kàngama nekk ci ginnaaw foofu nag dañu bëgg lancer un appel solennel à l'état du Sénégal nga xam ne li ñuy def nii foofu la Sénégal toll lël bi mooy tax xale yi xamante jikko yi royante xale yi am benn background pour mën a def échange pour mën a am coloré parce que ko bokkal la loolu coloré la donc tey waar bi li muy def activité yi muy def état da ko war a accompagner toutes les sociétés de la place de Hann Bel-Air dañ ko war a accompagner donc moo tax may lancer solennellement que ñun jàppale waar wi loolu mooy dëgg parce que bu ngay gisee suñu brigade yi ñëw sécurité bi nii ñëw si biir activité waar wi dina am ay conseil ay VAD dina am ay plaidoyer ci xale yi di leen woon ay comportement changement de comportement lutte contre la drogue nii la ñuy dundee jikko yi aada yi lii mooy suñu patrimoine lii mooy suñu hymne national lii mooy suñu nangam donc côté boobu dañuy gën a lancer waat appel di woo mairie di woo état di woo ñëpp ñi lii mu nekk activité internationale waa bi piloté ko ñu jox ko budget mu def ko autour du Sénégal yëpp parce que lii la Sénégal soxla actuellement muy un apaisement social mu nekk loo xam ni éducation pure et dure mi ngi nii maa ngi gërëm ñëpp di sant maire di sant képp ku fi taxaw di sant suñu service d'ordre yi nga xam ni ñu fi ñëwee ba léegi ñoom tamit ñu ngi def lu leer yaraax du wëral yaraax sécurité parce que beneen côté bi dama yore côté sécurité dama ko yore ci biir commune bi donc man ak ñoom en parfaite collaboration ñi ñuy defal liggéey bu mucc ay donc ñuy ñaan xale yi tamit ñu roy si ñoom di def pour que ñu nekk Hann Bel-Air modèle ñu nekk Hann Bel-Air boo xam ni dañuy jël état dañu war a jël respecté ñu ministre de la culture mën na génn ci waar wi yal na yàlla def loolu waar wi ca kaw ca kanam. jërëjëf les représentants du monsieur le maire monsieur Mamadou Diop Boga jërëjëf grand Tamsir dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy marraine bi waaw ñu ngi wax ne de dernière minute marraine bi dafa am empêchement donc dañuy jox kàddu gi tonton Mbaye mu jàllale li nga xam ne mooy ay mots de la bienvenue. pare nañ ko pare remise bi rek moo def d'accord. waaw mbokk yi asalaamaaleykum di waxati rek alhamdulilahi rabbil alamin di commencé ci borom dëkk bi en maire di ko gërëm di gërëm ñi mu yabal représentant yi di gërëm chef de quartier di gërëm monsieur le commandant ak yi mu àndal di gërëm Cheikh Omar di ko sant aussi parce que lii mënul ñàkk ci doomu jullit ci nit dama am benn problème mooy man xale yi dama ci mën ay xam trop vraiment dama ci liste tey mais yal na yàlla def la ñuy mag ñi am na solo ñun nag association lañu AHBA association handicapé sama présidente moo fi jógee léegi ñun ñuy sage yi mu am empêchement léegi jox ma parole bi moom moo waroon jël parole mais di leen sant di wax ni vraiment waar wi comme ni ko Boga waxee léegi waar wi seen national nag dëkk bi am na solo vraiment am ngeen solo lool yal na yàlla barkeel leen yal na ngeen fi yàgg yal na yàlla barkeel leen ñoom tam yal na leen bare ko mag ba si naam wa salaam jërë ngeen jëf kontaan yal na yàlla kontaan président nag lii la waaw waar wi tàcc leen seen bopp waaw waar wi tàcc leen seen bopp waaw waar wi tàcc leen seen bopp waaw dañuy dem ci dernière étape bi rek li nga xam ne mooy lenge door yi ñu war a joxe donc premier lenge door bi ñuy joxe monsieur le maire Babacar Mbengue lañ koy jox ay représentant am ñu ngi fi donc dañuy jox président mu jox ki nga xam ne mooy le représentant de monsieur le maire li nga xam ne mooy lenge door commandant brigade mooy jox ki nga xam ne mooy représentant monsieur le maire li nga xam ne mooy premier lenge door bi jërë ngeen jëf xam ngeen lu muy symboliser n'est-ce pas ah après dinañ ko wax kii mooy lenge d'or monsieur le maire de la commune moo ko moom lenge d'or bu ku nekk lañ koy jox kii mooy case de néegu góor dañuy defar góor ñun bokkuñu ci coow li parce que tooñ baaxul romb nit muy dox ngay laaj lu mu doon wala nga tudde ko suuf mais dañuy former à la base ñoo xam ni boo leen laajee ay lan lañ wax la ay góor ngeen wala ay jigéen ay góor ngeen wala ay jigéen ay góor ngeen wala ay jigéen lën bi dégguma leen yéen confirmé ngeen ni bokk leen ci liste bi jërëjëf président
président donc deuxième lingue d'or bi commandant de la brigade lañ koy jox président moo ko koy jox bu commandant de la brigade moo commandant ci turu askan bi yëpp am nañ ni ngeen koy aar wala bu ñu xalaatee ñi dañuy njëkk a njëganaayoo brigade de la gendarmerie suñu xel mën a dal ñu ngi leen di dénkaat xale yi ndax xam nañ ni seen fii ngeen aar ñëpp mais xale yee leen jël ñu ngi leen di jox suñu sëbool di jël troisième lingue d'or bi ñu ngi koy jox ki nga xam ne mooy le parrain de la 14e édition ki ko représenté nekk suñu père la di nit ku am taxawaay ci dëkk bi donc famille Mame Ousmane Sarr vous êtes demandé ici seen lingue d'or mu ngi noonu ci loxol président nga jox ku la neex mu jox ko nee na les représentants du monsieur le maire moom mooy jox ki nga xam ne mooy le représentant du parrain ki nga xam ne mooy lingue d'or troisième lingue d'or quatrième lingue d'or bi médecin chef bu district bi lañ koy jox donc ñu ngi demandé médecin chef bu district bi médecin chef du district su fi nekkul son représentant monsieur Abdou Karim Ndiaye moo koy représenté président mu ne Aboubacar Diallo moo koy jox li nga xam ne mooy quatrième lingue d'or bi le médecin chef du district le médecin chef du district bu joxewul on li ñu indi ci enquête bi day delluwaat dañu naan bu ngeen ko def moom moo joxe or bu ko doon bay woote ne léegi dafa am dëgg te ñu ngi magnifié li def ñu ànd bi cinquième lingue d'or bi médecin chef centre de santé bi kaay jëlal ko moom médecin chef centre de santé bi district santé Gora si nee na mooy xalif général district de santé bi xalif général docteur Thiam kii moo koy saytul wàllu koppar sa bàjjan la ren ci xale yi kon Aïda yaa ko koy jëlal asaba moom moo koy jox mais ko sëñul bi gën a foog sëñul lañ ko ay def yéen ci wàll rek xoolal problème ngeen jëf sixième et dernier lingue d'or ñu war ko jox ki nga xam ne mooy le préfet ki ko jox président dina ko décider yow yaa koy jox commande le préfet am na ñeneen ñaari lingue d'or yu des mais bu soobee yàlla benn bi pour président de la république la su ñu demee palais ñooy dem ba palais beneen bi pour le gouverneur militaire du palais de la république donc président moom accueillir na lii nangu na lii bëgg na lii sax tamit lenn rek lañ koy wax mu def ko am sama mooy ñu defal ko xale yi merci beaucoup président le mot de la fin et le mot de la fin monsieur Diallo Aboubacar laa koy jox sama rakk la mais aide de camp la monsieur Bekati aide de camp la amul jot comme ni ma ñàkkee jot comme ni ko Abdou Karim defee mais taxawaayam moo xam lu mu ci jublu yal na ko yàlla fekk ci xale yi di jaay si na maama loolu rek la ñuy wax leneen di nuyu ci àdd
avancé. mooy salaam bu ko bàyyi kii wax rek waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di leen nuyu bi vraiment le délégué di teg si nuyu le représentant du maire le cabinet du maire monsieur Tam Singna ak le président de commission culturelle boobu kii waxat Diop mais aussi di amaat contentement aussi di fekk fii marraine Amity Diallo bi nga xam ne suñu kii Diaw moo ko représenté di terminer suñu yooyu surtout nag le commandant de la gendarmerie je accompagne naa durant toutes les activités mais aussi de saluer la jeunesse de Waarbi ndaxte def naa ne tey bu li mel nii maanaam naa Cheikh le souvenir ouvrier ci lël bi mooy la jeunesse de Waarbi en tout cas bëgg ngeen sàkk bu baax a baax Waarbi tey mooy 4e édition bi Cheikh nga ko pare li jubluwoon rek mooy xale yi am beneen comportement li ci jubluwoon rek mooy xale yi xam ni que tey war a incarner dafa l'éthique de la déontologie la case des hommes bi koy wax décrire leen dafa nekk ay valeurs yoo xam ne xale yi dañ koy inspiré durant 2 semaines nag da ngeen rendre compte xale yi dañuy def ay lépp loo xam ne mooy section d'activité lu mel ni ay visite lu mel ni yalwaan lu mel ni olympiade lu mel ni ay kasak lu mel ni ay poésie lu mel ni ay conte lu mel ni ay écologie lépp loo xam ne activité rek pour xale bu génnee si rek dañ koy outillé dañ koy formaté waaj moo si daw waxtu waar bi nag damay amaat contentement aussi di jiital si nuyoo bi le président Cheikh Oumar Sall et toute l'équipe de Waarbi mais di nuyu encore suñu pap Père Ngouda Sarr muy doyen des services di gërëm aussi que vraiment yaayu mbaari muy jigéenu Waarbi ndaxte ñun ñi bu nekkee sur terrain bi ñoom ñoo nekk si biir di toppatoo en tout cas su ma lumee damay juum mais pour wax leen rek on doon rendez-vous si 2 semaines yi on va voir que ay panel dina am ay formation dina am mais xale dañu capacité bu ñu génnee ñu am benn esprit boo xam ne demee mun li président wax léegi rek mooy maire mën na see génn député mën na see génn même pourquoi pas le président de la République donc valeur yooyu la ñu bëri inculqué xale yi en tout cas di remercier la piquité ndaxte gis nañu à chaque fois bu ñu jógee dem ñoo ngi suñu kanam ñu ngi suñu ginnaaw def naa ne loolu bokk na benn foofu yi mais nag le parrain mënuñoo terminer sans wax le parrain mbaa bu ñu ne waxtu mbaar rek mooy koo xam ne tey jii nii ku ne lël xam ni carrément dafa sacré ku ne lël dafa am benn dimension spirituelle mais bu ñu amee tey loolu di waxtu mbaar xale yi ñoo leen di buñ commencé lël bi ba bu ñu génnee moo leen di aar moo leen di ñaanal ba xale bi ñu génnee lépp loo xam ne ñaan la ci rek gis nañ xale yi tey jii nii boo gisee directoire bi da ngay gis ni que ni xale fi jaar yëpp il faut demi dem major téere mën naa fi liggéey kenn boo xam ne tey baccalauréat di ci gis ay master c'est-à-dire que képp ku ñu jaar si waa bi boo génnee man nekkul sa activité bi ngay def mais que da ngay amaat taxawaay pour donner à l'excellence en tout cas cadre yi du bëri di remercier encore vraiment l'RTS parce que mënuñoo jeexal saa waay parce que depuis 4 ans RTS moo ñu dundee ci accompagne parce que non seulement tey journée objectif dañuy ñëw mais dañuy ñëw ci kasak yi di ñëw ci édition culturelle ñu ngi koy def te loolu def naa yóbbu na waar bi pour sori bu ñu demee di voter président de la République di ñu jox autorisation ñu visiter le palais c'est grâce à l'image bi nga xam ne RTS moo koy prôné surtout nag ay aux éditions yoo xam ne moo gën a faar édition de 13 heures de 20 heures loolu wax dëgg yàlla dañu saluer bu baax a baax cette collaboration di wax ni incha allah li ko gars yi di waxee rek seul on va vite ensemble on va loin te incha allah nous allons écrire les plus belles pages di lël dekki lël merci
aywa nanka rek no grave teel ma loolu ci ginnaaw nii lay wax ci lël bi lay wax ci lël bi lël bi waaw yàgg nañ ko dund lu ñuy dund la pendant 14 ans dafa nekk la nga xamante ne lu ñu miin la bu ñëwee maanaam dafa am ñuy yëg suñu yaram waaw dafa am ñuy yëg suñu yaram vraiment taxawu xale yi la jaamu yàlla la bi mooy 14e année ñu koy def waaw nii pour lan la li ngay sànni nii yii daal ay muslaay la ci cat waaw xam nga xale yi moom dañuy ñaan rek yàlla musal ñu ci cat bi ñu ñëwee ci ñun ñu génnaat ci jàmm dellu seeni waay